yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. pencum Paleen kër Serigne Cheikh Fall Mbawor ibnu Serigne Aliou Fall Mbawor ci bis bi nga xam ne ci lay yóbbu xarit tabaski ni ngeen ko déggee léegi jëwriñ ji ñu taxawal nag di kenn ci njabootu Serigne Cheikh Fall Mbawor waaye xam ngeen ne bu ñu tuddee jaayante bi li tax nga xam ne yoonu murit yoonu ndigal la ñoom ñi nga xam ne dañ leen di tudd Serigne Cheikh Fall Mbawor kenn du leen ci man léegi nii rek moom maam Cheikh mi ngi doon jébbale ab liggéeyam Serigne bi Fall gannaaw bu ñu la nuyoo siyaar la dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga dikk ak ñun ci murit ndigal baat boobu daal bëggoon nañ ci barkeel tuuti maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf Cheikh bi noo ngi lay ziar lu bëri di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ak mboolem ñi nga xam ne it ñoo ngi ñuy déglu ñu am mbégte bu baax ci jotaay bi nga xam ne tey amal nañ ko ci pencum Touba Fall ñu gën koo xam ci Touba Paleen muy waajalub liggéey jëmee ko ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne murit ndigal nag Serigne bi ndigal buñ ko tànnee ci biir kër Serigne Touba dafay mel ne bu doon saxaar ak ay wagon bopp ba mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouride boo xoolee xasida gi muy wax sifaatu sadixal mouride ixtiyaar googu Serigne bi tënk arbaatum nasamtuhu nga xam ne daf ko tënk ci ñeenti ponk bokk na ci fu sa ndigalal kilifa rote nga jëfe ko ni mu ko bëggee tey du laaj ab luñutu akub laaj loolu mooy li nga xam ne moom dajale tey ci jëfe ndigal loo xam ne dañ ko donn ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ndax wax nañu ne bu jëkk nga xam ne ñu ngi ci tabaski ci yoonu murit ci atam yu jëkk at mi nga xam ne moom la njëkk a fekkee comme korité la jébbulu koor la jébbulu kori diggi tabaski day mel ne ñeenti weer la ñeenteelu weer boobu bañ tollee ci weeru tabaski Cheikh Ibrahima Fall donte amul woon xar moom jox sëriñ bi dafa takkoon boppam ak buum ci baatam ñu waraam ci yoor ba jot ci kanamu sëriñ bi mu jël buum gi bàyyi ko ci loxom sëriñ bi laaj ko Ibra Fall ana lii loo ci jublu mu ne ko mën de dagan naa la ni la xarum tabaski dagan bu la neexee joxe ma bu la neexee rendi ma bu la neexee jote ma na Seydina Ibrahima doon jotee Ismaïl kon bi mu koy tàmbali woon ko ci ak man ci ak bëgg la ko tàmbali woon ak jëfe ndigal ba yàlla dogal mu jóge ci loolu soppi am mbubb ci waneen melo ak waneen liggéey yiwaan looloo taxoon nag mu féete ci Serigne Touba ci fànn googu nga xam ne lépp lu mës a am da ko daan buub ba lépp daje mu jébbal ko Serigne loolu itam moo waral buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ko tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha ba penc mii nga ne di kër Serigne Aliou Fall Mbawor ba ca kër maam Saliou Fall kër gu ci nekk waxtu yi bu jotee yéene ja Cheikh Ibrahima Fall amoon ba takk boppam ak buum ci baatam jébbal ko Serigne bi yéene joojee la ñuy feeñal ci ay jëf moo waral suñu daje tey. mu mel ne Serigne Cheikh Fall Mbawor ku ci ràññeeku loolu la. waaw ràññeeku na ci ndax fa am liggéey boo xam ne daf koo tàmbali ci biir liggéey bi liñ naan aw dooñ ci biiru sas. tàmbali gi mooy dafa daan def sax boo indee xar moo xam ne melul ni ko gënal da koy jéegal wala mu bàyyi ko ñaari at ba nga xam ne xar ma noppee naa màgg mu door ko yut ki fi nekkal Serigne Touba mel ne ab jotaayam mi ngi tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad maa ngi fàttaliku tabaski goog bu ma sëñ Abdoul Ahad laajee ne ana Baye Fall bu ndaw daara ja lañ ma jël si njàpp ndam maa ngi fàttaliku tabaski googu bi ñu jébbalee bay dem Serigne Abdoul Ahad dafa wax ne mboolem xar mu Serigne Cheikh Fall Mbawor indi nañ ko jaarale ci saal bi boobu ci biir kër Serigne Touba muy bâtiment bi waa Daaru Salaam defar te sëñ Cheikh Anta doon ko yeesal ne li mu bëggoon mooy jur gi bëgg koo dégg lu ci nen na jaar ci kanam moom mu gis ko keroog jaarale nañ gëléem sax ci biir saal bi si Abdoul Ahad gis ko biñ noppee mu ne ko xam nga gis gi lu ma ci jublu woon mooy bu ëllëgee ci kanamu sëñ Touba ak Cheikh Ibra dama faa doon sa seede moo tax nag jëf jooju may seede sama bët daf cee war a tege yaag ñi nga bokkal di ko jëf na nga xam ne daal bis boobee may seen seede ci kanamu Serigne Touba loolu bokk na ci innovation yi nga xam ne indi na ko ci ak yëkkati bi nga xam ne yëkkati ni ko liggéey bi ba yóbbu ko foo xam ne fu kawel loolu day mottali rek yéene Cheikh Ibra Fall jëm tekkoon buum ci baatam jébbal ko Serigne Touba ci jamono yi nga xam ne mi ngi ci daaraam di tarbiyo ñu bari jàpp ne taalib yi rek ñoo koy dajale ñu gis ne tey nag bi ñu njëkkee ci liggéey bi gis nañ jabar kenn ku nekk it li nga ko jébbal ñun ñëpp ay donga lañ benn sëriñ yi fi nekk fi
muy sëriñ bi moom nag ab sëriñam lay seeti waaye noonu sunub sëriñ a ngi nii waaye loolu sëriñ Touba daf cee jàngale woon ci njaareem dafa woon sëñ Moudou Moustapha Mbacké mu ñëw mu jox ko ñaari waxande ne ko kenn ku ne la nga gën a fonk na nga ko jël dugal ko ci gaal gi mbub ma nga gën a fonk ñëpp dugal mu ne ko Moustapha woowaat leen nee leen ku ci defoon na jël kenn ku ne jël mbubb ma nga ca defoon dem sëñ Moudou Moustapha toog mu ne ko Moustapha jógal jël wala da nga cee deful woon sëñ Moustapha ne tekk mu ne ko bu may jëflooti del jëf ndax li ngeen may jege-jege mënuma leen a jariñ ci lu dul liggéeyal lii li muy tekki mooy ku defutit bu ñëpp di jël ci seetaan ci ngeen loolu moo waral itam foofu waaye mën a nekk ak foo mën a bokk moom bu sëriñ bi teewee ñëppi dongale kenn ku nekk jëf rek moo la ci war jërëjëf sëñ waxiila in xadara yowmul baari wa duriba sirata fawqa naari wa kaabadal wara jawa wal xumma naada mudaadin aynu ahlil xidma dañoo bokk ci kuréel googu moo tax waxtu wu nekk faaw nuy jóg
di ko gën a sant di ko gën a gërëm mu ne jërëjëf Fall mu ne na nga ko jottali kàddu yooyu mu ne noonu rek la demee mu ne xolam seet na guy mu ne waxtu wu ne mu ngi koy gën a bége di ko gën a wettalikoo nee na jërëjëf Fall mu ne jërëjëf mu ne di dolli ko mbégte bu rëy mu ne seen taxawaay bii seen kàddu yu rafet yi mu ne ñoo ngi ci dolli ak soñ suñu bopp di gën a yeesal suñu jaayante di gën a feddali suñu laxasaay fa séene koo gën a ànd ak yéen mu ne jërëjëf Fall jërëjëf jëf ju rëy na lool na ñëpp tàll seen loxo. amiin amiin amiin. wàcc ko génnal baax génnal tuuti. amiin baax génnal tuuti. amiin amiin amiin.